waaw damaa bëggoon a tontu ci loolu nga xamante ni rek moom la jëmm jooju wax Cheikh Mbacke Sakho waaw Mbacke gi nag dañ koy jëlee teg ne ngir war na waaw yow Cheikh Sakho bi ngay judd yow laay waxal yow Cheikh Sakho bi ngay judd ci sa bajok nday nga jaar te bu seeloon doo mel nii nga mel waaye sa datab nday ak xumbaay moo tax nga judd di doomeeraam mel nii nga mel kon nag sañ tabañ la danga ne sëñ Cheikh lañ la tuddee yow ku la xam laa danga ne sëñ Cheikh lañ la tuddee sa baay sëñ Modou Moustapha lañ ko tuddee sa maam sëñ Touba ko seexaloon ku sëñ Touba seexal la waaw yow boo gëmul li sa baay doonoon gëmuloo li sa maam doonoon dangaa waroon a soppi sa juddu waaye loolu munta ne li tax munta ne lay wax nit ñi ñu dégg ko te xam ko yow dangaa lekk sa njëg waaw te ku lekkuf njëgam dangay doon jaam ci ñi la jënd moom doon say buur ña la jënd nag ñoom ñoo lay tojloo sëñ Tuubaa waaye yow xam nga ni sëñ Tuubaa du sa moroomu maam asatuma la sa baay ka seexaloon sa maam ak du sa moroomu baay yow dangaa toj sa jobu ndey dangaa lekk sa lëfal ndey maanaam dangaa sàqami sa tuunu ndey ndax li nga wax ci xam-xam ne warut naka lañ koy donnu ci deret nga wax ka tal sa ndey nga jàngiwaat yonent yàlla Daawuda xalifatullahi fil ardi la woon ba mu fi jógee Suleymaan a ko wutu Suleymaan bi muy jël xilaafa gi 12 ans la am te toog na doon na xalifa Daawuda 40 ans maam dundam gi yëpp 52 ans la te nguuram googu lu muy gàtt-gàtt moo dàqoon bu bàyyi yow nga toog fi nga toog naan ana foo mës a gis donn ci deret ci gàttal li ma la bëgg a wax te muy li leer mooy yow dangay tuuti ci yàq dox bii nga xamante ni Serigne Touba lalewu ko ay wax yonent bi mu fi jógee ay goroom a ko doon ay goroom ñoo njëkk a doon xalifa yonent bi Abubakrin Sadiq ñaareel ba topp ca ñetteelu xalifa bi topp ci ba ci ñeenteelu xalifa bi li taxoon yonent bi amut ndono mooy dafay bàyyiwut leer bu fi bàyyiwoon doom ju góor kon saxaaba yi dinañ topp leeru yonent boobu ngir dono waaye kon yow li ngay wax yow xamuloo ko mooy li ma la wax rek yow dañ laa wax loo rek ngay wax ndax boo xamoon li ngay wax doo ubbi sa gàttu nday toog ci kanamu caméra bi lu ne nga koy wax yow yoonu murit yow sa baay moomu ko sa maam moomu ko sa baay bu ko moomoon wala sa maam moom ko nga am cee sañ a wax wala nga am cee sañ a dindi man daal li nga xamante ni man la koy wax daal ci muy liwee mooy dama lay ñaanal saa yoo yeewoo yaa ngi joggi ci sa lufal nday saa yoo sëlmoo nag sa juróom-ñaari cottu nday kepp sa koy bàyyi lii man maa la ko ñaanal ci xol bu sedd buy nag yow doo lëfal ndayam sa maam Sëñ Tuubaa ko goreel yow boo sa baay bu amoon ngërëmal baayam yow doo juddu mel nii yow doo tuunu ndayam yow yaay kan yow góor jigéen nga dangay joxe sa taat ñu lay katt seede laa ci am góor jigéen nga sa taat danga koy joxe ñu lay katt te yow sa bët yu rëy yi ku loo ngay mel ni looy sa baaraam bi daawul jóg ci sa lëfal nday xam nga ni moo tax sa lëfal nday xajam ndax yow boo jënne woon sa lëfal nday mel ni nga war a mel
doo toog fii nga toog di ubbi sa tuunu ndey dangaa toj sa jogu ndey waaw sëñ Tuubaa du seen morom sëñ Tuubaa du seen morom sëñ Tuubaa du seen morom màggal gi yow li ci sëriñ bi def ci ay li ci nekk ci ay ngëneel li ci ay ngëneel ci sunna ci lu mënti doon waaw màggal gi yow màggaluk sëñ Tuubaa gi di ay xéwalu kese di ay ngëneeli kese di yërmande ci jaam ñëpp yow nga toog fii nga toog naan loolu kenn déglewu ko waaw ay puukare yow yaa ubbi sa tuunu ndey yow ba jaam yi puukare ci sa lëfal ndey lu tax toogoo fii ci kanamu caméra bi tudd ko gis nga yow sa sax dinaa saaxe sa butiti ndey waaye yow doomeram sa koddalu baay bu xuuxaan toj sa sarab ndey. Gor Jigéen Sakho, io sono talibe di Serigne Touba. Grazie a Serigne Aidara Mbacke. Mi chiamo Mufadel. Volevo dirti, chiudi la tua bocca perché tu non sai niente di Serigne Touba. Sa tununde, sa jobunde, sa sarapende, domaram, dul. Chiudi la tua bocca, merda.